jëm si diineeg si aar Sénégal ak yëpp gisoon nañ ko daaw mars bi moom heure bi fekk na Sénégal moo ngi tàng. ren ji presque am na 1 an. bi ma koy wax newoon naa leen gën naa ki si tubaarkàlla ne leen man Soxna Awa Fall maa ne ku teg Sonko ñu ne waa man a deret dina tuuru ay xale yu bari dinañ dee. barki Sëriñ Bamba mais dafa naan mais da ngaa garaaw man waxaguma sax nga tuur nga xam ne fu ma jëm. damaa xam fi nga jëm doom damaa xam fi nga jëm ba ñu ne Sonko dinañ ko tëj. maa njëkk a génn ne leen Sonko ku ko tëj déw ma tàkk te gisuma tëjam te kenn du ko tëj. maa wax loolu te bés bu ñu laalee Sonko wala ñu jëm dara ci Sonko réew mi dina tàkk man Soxna Awa Fall maa ko waxoon. dara dina bari lu ma gis la xool ko gis ko génne woon naa ci waxoon naa ne ñëpp génne sarax te boobu temps génn naa woo gaa yi ñu ñëw mën na ku ci jigéen a génne sarax ku ci góor na génne sarax ku ci oyof bopp yaay am problème. man waxoon naa ko maanaam da nga ko seet gis ko wala da nga tëdd sa guddi maanaam affaire yi ñëw sax. su ma mën woon dara wala xaw ma dara doo ma woo fii dëgg neexul. waaw dégg sa riir kay moo tax. ok dama ne su ma mënul woon dara xaw ma dara doo ma woo fii. kii ku xamul dara amunoo dara doo fi toog. dëgg neexul lu ma gis la te du ma gis lu ne dama ki dut sama baaraam man Soxna Awa Fall. ci jàmm laay dox ci yoonu saatal mustaqim bu ma koy tooñ. mais histoire bi tamit dafa mel ni moo ngi jeewaat par naan gis nañ Adji Sarr génn dem si journal yoo xam ne ñoo ngi extérieur Sonko tamit génn na. Adji Sarr moom li koy xaar di mi ngi ñëw léegi. Adji Sarr. xale la boo xam ne xale bu doy waar la. ah li ko xaaroon gisu ko. riir bu ma amoon doyu ko. moom nga génn ci réew mi mënoo génn. nga juddoo ci réew mi bu ma profité danga ma naan tekk déglu ma. nga juddoo ci réew mi. mais du ma laaj. da di nga ma laaj mais boo ma joxee question danga naan tekk déglu ma ba ma pare. nga juddoo ci réew mi maa ngi ñëw nga juddoo ci réew mi màgg ci réew mi te ñeme dem ba ñemetoo génn ci réew mi lena daal loolu foor na dangaa tëj sa bopp te kenn tëju la emprisonnement mun ta weesu loolu tëj nga sa bopp te kenn tëju la kon dama waxoon am na. mais mère Aïssa jigéen la. Soxna Awa Fall muy jolli. Soxna Awa Fall jigéen la kon nga war a jàppale sa jigéen. bu dee jigéen te taxawul taxawaayu jigéen man de keroog rus naa doonub jigéen ci kaw na mu def ndax xale bu jigéen bu tuuti mën a génn taal réew ba ay nit dee ca boobu jigéen man nawlawu ma ko. mais yaa ngi accusé de. déedéet dama ne moo wax ja ba mu waxee wax gi la dëkk bi tàkk te bu dëkk bi tàkkee xale yi dee nañ ca ñi ca gaañu ñu am ñoo xam ne jëlee nañ ci ay handicap te doon ay xale yu mat yàlla bindi leen tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmin tey amuñu loxo. mais ku la wax tooñ ñu ko. kan la ñu tooñ. Adji Sarr ku ma la wax tooñ ñu ko. kenn tooñu ko dama ne kenn tooñu ko. ma ne kenn tooñu ko. foo ko teg. fi ma ko teg fu wóor laa ko teg. fu wóor. mais si fóor fan. waaye nañ jàll ci leen waaye man doxuma ci Adji Sarr waaye nañ jàll ci leneen waaye sama doom dëgg neexul. yaa ngi accusé Adji Sarr kenn bu la déggee. accusation comme ban côté sama doom. man la moom mun ko fekkee. accusation bi ngay wax dafa rëy ban accusation nga laa fi accusé. mais boo ne Adji Sarr moo taal réew mi. waaw moo taal réew mi ndax ku wax li dañ naan waay wuy këpp gaal kenn du ko way ci gaal. mais pourquoi waxoo Sonko moo taal réew mi. ko Sonko man lu mu def. Sonko lu mu def moom lañ diñ viol bi de. ma ne ki toog naan dañ ma violé tey. violé waat ma kon da koo neex. violé kay benn yoon lay doon ñu xam ne waaw. yaa ma violé waat nga ma ba ñaata yoon yooyu looy bamtuwaat kon dalaa saf dalaa neex dëgg neexul jigéen la ñun xam nañ ñu fa demee. moo ngi noonu. jàll ci leneen. sunu maman Soxna Awa Fall nee naa leen gis ne tey jii moom lañ dalee sunu biir plateau mu doon loo xam ne wax naa leen.